merci beaucoup donc foofu tamit dañuy kontaan bu baax a baax si wax si ndax dialogue moom mooy waxtaan. donc waxtaan quoi en fait. voilà moom mooy waxtaan. parce que dialogue c'est un processus de communication. structuré. voilà entre différentes parties. voilà parties yi nag mën na ne gouvernement bi lay doon. xam nga société civile. parti politique yi. wala ñeneen ñu si mënti bokk. voilà loolu mooy dialogue. mais dialogue tamit dafa am ay objectifs. objectif yu dialogue yaakaar naa ni mooy fexe. ba bu fekkee dafa am benn situation conflictuelle. voilà ñu mën a fexe waxtaan nan la ñuy fexe ba saafara loolu. voilà bu fekkee dafa am ay jafe-jafe politique aussi. ñu mën a taxaw saafara nga rawatina dialogue bii nga xam ne moom lañ jëm. dañ ni dialogue politique la. voilà du dialogue national mais dialogue politique. voilà donc fi may njëkkee rek pour wax ni dialogue bi man gisuma ni priorité la. lu tax voilà bi si njëkk. damay ñëw si comme li ma waxoon parce que dialogue bi si njëkk mooy rapport de confiance dafa war a am. confiance mooy ñaar ñi nga xam ne ñooy waxtaan dañoo war a wóolante. waaw sa kër sax sa jabar bu la wóolootul pour ngeen waxtaan kër gi day naqari day jafe. voilà bu fekkee am na si lenn lu muy xalaat si yow rek loo xam ne gis na ni kii nii kat yamul benn place toogul rek. yow moom seen diggante dootul neex. voilà ma bëgg la indil rek quelques firnde rek. voilà ba pare indil la ay références yu wóor yoo xam ni day tax ñu xam ni kat confiance amul si diggante opposition bi ak ki nga xam ne moom mooy président de la république. umpale woo ni le 5 juillet 2024 président de la république. sous le sceau de la confidentialité suñu nee confidentialité mooy loo xam ne siwalu ko. dafa bind conseil constitutionnel. voilà di ko laaj di waat ko avis kañ la mën a dissoudre assemblée nationale. voilà mais bi muy def loolu est-ce que woote woon dialogue est-ce que gënul woon loolu. oui waxtaanee mbir mi voilà benn. wootewul dialogue de ba pare dafa nëbbatu dem bind. Assemblée nationale lettre baa ngi nii sous la lettre numéro 00349. du 5 juillet 2024. bi mu defee loolu ba pare li gën a garaaw. mooy conseil constitutionnel daf ko tontu si décision numéro 2. si même année bi 2024. wax ko ne ko mën nga dissoudre assemblée nationale le 12. voilà mais boo ko dissoudre le 12 kon élection yi. 90 jours après la war a am. comprendre nga muy 3 mois. après le 12 la war a am mais bi loolu amee waxul kenn dara de dafa nëbb loolu ñëpp nëbb ko opposition bi ñaari weer 60 jours 90 jours boo si nëbb dindee 60 jours ñaata moo si des. yow 60 jours yow nga nekk ak sa parti politique Pastef. ngeen xam ne élection dina am date bii ngeen nekk di si waxtaan. ngeen di xool seeni liste di defaru moo tax boo xoolee élection yi di nga xam ne Pastef moo gën a pare yeneen parti opposition yi. ah oui. parce que noonu la def. ba pare gëmloo nit ñi ni DPG dina am. xam nga loolu décret ku ne xam ne ni président signature am moom dafa am solo. trop décret présidentiel nga signé décret daal di woote déclaration politique générale. le 13 nga ko woote. le 12 nga tas assemblée nationale bi def par jour maanaam sa wax yow nga ñëw dindi sa wax. loolu le président de la république def kon benn ngoogu boo xam ni dafa wane ni jarul ñu koy jox confiance nekkul nit koo xam ne mën nga ko jox confiance pour toog ak moom dialogue ak moom. yamul foofu de. ñu ñëwaat jugee. si biir élection yooyu mu bindaat conseil constitutionnel sous la lettre numéro 547 du 30 septembre 2024. ni waat day laaj xalaat conseil constitutionnel pour ñu waxtaan si bulletin unique pour mën ko def bulletin unique. loolu est-ce que président woote woon na dialogue pour waxtaan ak opposition bi si nan la ñuy def ba am benn bulletin unique dafa ko de. dafa làqatuwaat ndànk bindaat conseil constitutionnel tontu ko ni ko mi ngi ko tontuwaat ci décision numéro 9 2024 ci considérant 11 bi daal ni ko loolu mënul nekk
parce que loolu bu boobaa duñ mën a am si liste suppléants yi ak titulaires yi duñ mën a figurer. donc si base yooyu la ko conseil constitutionnel ni ko kon loolu mënul nekk. quoi. mais bi loolu amee. mënoon na woote dialogue de mais de wootewul dialogue de dafa yabal ministre de l'intérieur am pour muy wax ak parti politique yi. te boo xoolee même si biir élection yi parti politique yi demoon na ba benn instant ñu ne dañuy yokk délai bi pour dépôt yi. xam nga yaa ngi koy fàttali comme déet. voilà. ba parti politique yi commencé am yaakaar ba si yàgg ñu ne waat léegi mënatuñoo changer kii voilà affaire yi abu tiirul. kon muy ñaar yoo xam ni rek dafa wane ni président de la république bii nii kat nekkul koo xam ne mën nga ko jox confiance pour toog ak moom dialogue ak moom. parce que à 2 reprises voilà nëbb na li nga xam ne moom mooy opposition bi loo xam ne daf ko waroon a bokk ñu toog waxtaan. parce que lépp lu jëm si wàllum élection. yaakaar naa ni dañ si war a ñoo war a àndandoo départ. mais bu fekkee yow da nga daw 10 mètres dem taxaw si kanam. ba pare ni arbitre bi siffleel yaakaar naa ni yow loolu dara leeru si. voilà donc loolu rek ak yeneen. mën naa si lim dégg nga premier ministre contradiction boo xam ni tamit. premier ministre taxaw na ni moom fii réew mi amul problème politique. voilà foofu balaa maa continuer sama argumentation si dialogue bi. damay taxaw tuuti si premier ministre. voilà mu nekk wax boo xam ne aussi daf ma xaw a jaaxal tuuti parce que premier ministre bu nee Sénégal amul problème politique kon lan la doon woote gatsa gatsa lan moo ko tee bokk si élection présidentielle yi. voilà lan moo tax président Diomaye nekk si tëdd kaso pendant plus de 11 mois. lan moo tax Karim Wade bokkul woon bokkul si élection yi. ak ñu écarté ko si yeneen élection yi fi amoon. lan moo tax président Macky Sall woote woon dialogue ba Khalifa Sall ñëw si dialogue ba mën a nekkaat candidat. lan moo indi woon événement wu 21 mars yi. lan moo tax ñu am 80 et quelques morts. lan moo waral loi d'amnistie. ak lan moo waral loi d'interprétation bu bërki dem bii. voilà léegi mu ne Sénégal amul problème politique yaakaar naa ni loolu moom ñëpp xam nañ ni Sénégal am na problème politique kon nit ñi buñ bañee dem ci dialogue bi c'est pas parce que Sénégal amul problème politique am na problème politique. voilà mais problème confiance moom moo am moo tax bëgguñu dem. pour revenir au premier ministre. moom nee na Sénégal amul problème premier président de la République nee leen kaay leen ñu dialogue parce que problème politique dañuy am voilà. léegi loolu su ma ne d'autant plus que ñun Sénégal jàpp naa ni dem dialogue ak Ousmane Sonko sax moo gën a wóor ngay dialogue ak président de la République. ah mais est-ce que tamit bëgguñ tamit ñu waxtaan réew yëmu waxuñu rek ne. parce que wala bëgguñ rek ñu waxtaan rek ci ay élections nangam réew mi xam ne jaxasoo na il va. d'accord ma ni tamit ñu jàpp ci. dem dialogue ak président ak Ousmane Sonko. moo gën a wóor ngay dialogue ak président de la République parce que président de la République koo xam ne da ngay fal nit. fal na fi Samba Ndiaye. waaw nga dégg premier ministre daan ni président dafa def erreur le président va rectifier. ba léegi Samba Ndiaye jëlul fonction. ak keneen ki nommé ci wàllum aar xama la na. Lamine Ndiaye jusqu'à présent. ba léegi jëlul am na keneen ku ñu nommawaat si APR ba léegi jëlul fonction te boobu saa yu président dafay décret. ay kàngam si Pastef ñoo xam dañuy ànd ak Ousmane Sonko ñoom ñooy jug critiquer loolu. léegi koo xam ni yow yaay président de la République soo jëlee say décision jël sa big bind ñu ne. voilà Ousmane Sonko dindi ko teg fële. waaw kon kay dialogue ak Ousmane Sonko moom moo gën a wóor sax ngay dialogue ak président de la République te moom si boppam nee na réew mi amul problème politique. kon dialogue boobu amul raison d'être donc foofu laay terminer si dialogue bi. di wax ni fi may terminer rek mooy. ñoom dañ leen a fal avec 54% des voix. voilà mu nekk loo xam ni lu yéeme la. mu nekk une première ici au Sénégal. Premier tour parti d'opposition ñëw gagné avec 54%. loolu nekkul loo xam ni luy faral di am la. ñu ne déeta waaye ñu jox la une majorité écrasante. à l'Assemblée nationale. loolu bu ñu la ko joxee pour nga doxal la. bi ñuy tas HCCT. woote wuñ dialogue. bi ñuy tas assemblée nationale woote wuñ dialogue. assises nationales yi dañ ko signé te assises nationales yi moom réforme yi ñu war a def yépp sur le plan politique ak sur le plan électoral def nañ ko
ñoom ñii xam nañ lan lañ war a changer ci code électoral bi xam nañ yan réforme lañ war a def. mais boo xoolee waxuñu ci dara di woote dialogue 1 an ñu fal la. yow nga ñëw indi sa projet ana projet boobu ñu wax ak seen livre solution boobu. gis nga sama waay. pouvoir gouvernement. Tu as vocation à gouverner. Ah, oui. Voilà l'opposition vocation moom mooy mu opposé wu. voilà wala ñoom dañoo amatul projet. léegi li nga xam ne moo nekk seen projet bi. teñ ne woon moo gën ci Sénégal. am nañ ay réformes yu gën ci Sénégal. dinañ def ay réformes électorales léegi nañ def ñoom seeni réformes. suñ defee nag opposition bi moom après dina xool. bu fekkee gis nañ ni kat lii ñu def baax bu boobaa ñun nañ ko xeex. loolu moom mooy wax ji. mënuñu la fal avec 54% jox la une majorité écrasante nga taxaw naan da ngay woote dialogue lenn lañ xam ci dialogue bi lenn kese moo leen ci yitteel. fexe ba wàññi parti politique yi. loolu kese moo leen ci yitteel. parce que boo xoolee ñoom loolu mooy seen wax. ba pare fexe ba daganal lépp loo xam ne ñoom bëgg nañ ko ñu daganal ko ba pare daan di waaw kay opposition baa ngi fa woon loolu rek lañ ci bëgg mais. ñun xam nañ ni dialogue bi amul dara loo xam ne lu bees la loo xam ne dina fi jóge d'autant plus que liñ fi digga woon mi ngi fi nañ def ay réformes électorales voilà am na loo xam ne ñoom yàgg nañ ko kaas parce que ku ne xam ne ni surtout élection locale ak élection législative da ngay gis dañ naan majorité mais boo xoolee ba si biir majorité amu fa voilà parce que dafa am proportionnel ak majoritaire. voilà mais même majoritaire boobu taxul ñu majorité parce que yow boo amee 24%. man ma am 25%. ñuy xëccoo 5 députés damay jël 5 députés yëpp est-ce que loolu yoon la. nga am 100 voix jël premier man ma am 95 voix jël deuxième. yow mi am 100 voix nga jël 5 députés yëpp est-ce que loolu majorité la. loolu du majorité te ñoom loolu biñ nekkee ci opposition bi doon nañ ko xeex majorité mooy nga am plus de 50%. réforme yooyu la ñuy xaar ci ñoom ñu indi ko bu fekkee kenn gañewul ci premier tour ñu dem deuxième tour. voilà mais nii nga xam ne noonu la ñuy voté mooy ci élection locale walla élection législative ku ne xam na ni du dëgg du yoon raw gàddu bi dafa ñaaw dafa ëpp voilà. ba pare war nañu permettre nit ñi aussi ñu mën a nekk ci biir ñoo xam ne nekk nañ ci dëkk bokkuñu ci parti politique bokkuñu ci dara mais am ay chance pour mën a dem. voilà loolu tamit dina tax li nga xam ne bëgg nañ ko muy député du peuple ñu mën ko am. mais loolu jotu tamit ngeen dem ci débat ci li nga xam ci ne mooy waxtaan wi ngeen wax ko fa tamit mais boo leen toogee wala jàpp ngeen tamit yéen da ngeen dem. non xam nga parti politique ku nekk am nga sa programme. yaakaar naa sa programme wax nga ko ñun suñu programme République des valeurs. wax nañ ko lu dul benn lu ñaar nit ñi xam nañ ko. même président Thierno Alassane Sall bi muy déposé loi pour abroger amnistie bi du affaire politique boo xoolee suñu contrat de législature mi ngi si voilà pour fàttali la rek ni daanaka ñun kase ñoo fi nekkoon liste boo xam ne si élection législative boo xam ne dañoo amoon contrat législative dañoo teg programme ni bu ñëwee dinañ def lii ak lii ak lii waaw abrogation loi d'amnistie boobu dafa bokkoon ci contrat de législature bu président Thierno Alassane Sall bu République des valeurs kon ñun lépp lu ñuy def rek ci xam-xam lañ ko teg ak ci programme mais ñun noonu ñu jàppee ni am nañ ko noonu lañ jàppee aussi nii peut-être yeneen parti politique yi am nañ ko rawatina ñoom projet lañ ñuy wax léegi projet bi kat dañ ko jaay sénégalais yi sénégalais yi jënd ko à 54%. léegi duñ doxal projet bi ñu xool projet bi lan moo ci nekk wante yow am nga sa projet teg ko léegi nga bàyyi sa projet teg ko fële di woo nit ñi dialogue xanaa sa projet baaxul mais réew tamit faa ñu waxtaane ko faa ñu waxtaan xool tànn li nga xam se ne moom lañ jàppale ñëpp noonu lañ dëppoo ñu daal di teg lu ni mel loolu tamit jàpp naa xam nga dialogue dëgg lan dialogue politique dëgg ñu ngi koy defee ca assemblée nationale parce que assemblée nationale parti politique yi fa lañ daje population bi tamit fa lañ dala parce que député yi dañoo représenter population yi nga xam ne ñoo jógee ci biir réew mi waaw mais yow ku mënul dialoguer ak say député mais nan ngay dialogue ñenn ku ne gis nañu président premier ministre Ousmane Sonko mais ni muy def ak député yi fële yaakaar naa ni dialogue foofu la waroon njëkkee mais ni ñuy traité député opposition yi nga xam ne ñoom ñoo nekk assemblée nationale moo lay wan ni ñii dialogue taxu leen a jóg voilà duñ nit ñoo xam ni dañuy dialogue ñoom seen bopp lañ gëm ak li ñu yaakaar comme seen bopp lañ gëm nag am nañ projet nañ mettre en œuvre seen projet su ko defee opposition bi opposé très bien muy lu am solo voilà